xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tey jii bis bu tàng la ci wàllum yoon dañ koy commencé ci mbirum Madiambal Diagne bi nga xam ne tegoon nañ ko loxo démb ca France moom Madiambal Diagne mi ginnaaw bu ñu ko interpellé ñu ngi ko jàppee ca Yvelines ginnaaw bu ñu daal di koy yóbbu daal di koy déglu ci mbirum mandat d'arrêt international bi nga xam ni teg nañ ko ci ndoddam ci ginnaaw loolee tamit moom Madiambal Diagne biñ ko dégloo ba pare daan nañ ko bàyyi mu ñibbiwaat këram ci loolu yi dégg nañ ay journaliste wala ab journaliste ak kaneen ku nekk ca bitim réew di wuyu ci tulu Mollah Morgun ñoom ñaar ñi ñu xam ne ni Madiambal Diagne moo demoon wuyu ji wala sax moo demaloon boppam ca police. waaye information boobee du dëgg maanaam information boobee ab information la boo xam ni wérul bu ñu sukkandikoo ci communiqué bi nga xam ni ay avocats yi Madiambal Diagne ñoo ko daal di génnee avocats yi Madiambal Diagne ci seen communiqué li ci nekk mooy Madiambal Diagne dañ ko interpellé yóbbu ko daal di koy déglu ginnaaw ba ñu def ko lu ñuy wax contrôle judiciaire maanaam kon Madiambal Diagne toogul ba mu nekk ko mu demoon wuyu ji waaye police moom moo ko soxla woon ngir nag lancer ab procédure ci jàpp gi nga xam ne état bu Sénégal wax nañu jàppale ko Madiambal Diagne le 28 bii di ñëw ci lay dem ci kanamu cour d'appel ñu mën a jël ab dogal ci mbirum Madiambal Diagne ndax Madiambal Diagne ay mbiram lan fan la war a mujjee kon daal nañu xam ne information bi nga xam ni jot nañ ko ñuy xamle ni Madiambal Diagne mii dafa nekk koo xam ni ñuy xamle ni Madiambal Diagne mii moo demoon wuyul boppam wala moo demaloon boppam ci propre gré loolu yi du information boo xam ne bu wér la ba tey dañu des ci wàllum yoon ki nga xam ne moo di Samba Ka ñu koy sa wax Samba Ka rang-rang moom mi yoon daan na koy teg loxo ginnaaw mbirum braquage lañu koy toppee ñetti braquage yu ñuy def ci accès de Linguère moom Samba Ka mi groupe bi ñu jàpp nee nañ moom moo ko jiite woon maanaam moom moo nekkoon chef de gang bi nga xam ni kon ñoo doon wër di def ay ñawteef doon braquer ay restaurant ay station ak yu ni mel ginnaaw ba ñu jàppee ab visite bu wéy turu Emu Diop moom Emu Diop mi moo xam le ni Samba Ka mii daal ñoom la doon àndal di def jëf ñawteef yooyee te Samba Ka moom moo nekkoon seen njiit ginnaaw ba moo tax kon ñu daal di koy jàpp ba tey ci wàllum yoon ci la ñu des keneen kii di wuy turu Embouté Dramé di doomu politicien bu mag wala boog présenté wu ni doomu politicien bu mag la di politicien bii di Aïda Ndiongue moom Embouté Dramé mi dafa nax seen su ndaw bu ko joxoon ab conteneur di ko jaayloo mu daal di koy nax ci lu toll ci 19 millions de francs CFA ginnaaw bi ko ndaw si laajee mu ne ko ci màggalu Tuubaa gi laa lebaloon sama yaay Aïda Ndiongue xaalis boobee ngir mu def ko ci màggal gi ginnaaw boobee nag daal dawloon ndaw si ba jox lu ko avance lu toll ci 2 millions 650 mille ci loolu ci la ndaw si demee ci wàllum yoon moom nii nag duñ ko jàppee ñi nga xam ne ni bagage yi am na yenn yoo xam ni Gàmbi la ko yóbbu woon waaye daal dafa nekkoon ci ay jafe-jafe loolu yi rek moo taxoon kon yoon daan nañ ci jàpp enquête ci boobu léegi mbir ngir xam fan la wànnent di mujjee ki gëtam ki nekkoon jiitum réew bu Sénégal Macky Sall daan nay wax ci événement mars yi fi amoon 2021 mu jàpp nag daal jamono la boo xam ni dañoo bëggoon a yàq réew mi nee na nag daal loolu yi ñu ko doon def du ñenn ñu dul ab opposition wala sax maanaam ñu bokk ci opposition bi moom mii nag daal nee na jamono boobee ab climat dëmbat bu doy waar amoon na ci réew mi te loolu yi opposition bi ñoom ñoo ko daal di installé woon moom mii Macky Sall nag daal nee na Sénégal lu mel noonu nag mosu fee am waaye ba tey moom mii di Macky Sall mi ngi fàttali nag lu judd crise boobee tension politique bi nekkoon na boo xam ne ñu ngi ko doon réglé toujours ci manière boo xam ne ci jàmm rek lay doon nee na nag daal tempérament national boobee nga xam ne amoon nañ ko moo tax ñu nekkoon ci politique boo xam ne boo am solo lañ doonoon ci réew mi moom nekkoon ci réew bu Sénégal nag daal jàpp na ne ab émission brutale moo amoon mu nekk ay violence yoo xam doon nañ ko def ci mbedd mi di attaquer ay ministères mu nekk ay symbole de la république ay infrastructure publique Sénélec eau terre ba ci sax chantier du bus rapide transit yi di BRT loolu yëpp Macky Sall daal da koy wax ba tey moom mi nag daal mi ngi xam ne ni ab scène la bu choquante boo xam daan nay amoon ñu gis ay étudiants taal université bi ba pare di ko célébrer ba tey moom mi di Macky Sall mi ngi xam ne nag daal ak loolu yëpp moom mi ngi assumer bu baax a baax ay responsabilités am ndax mi nga xam ne taxawaay bi mu war a bi mu amoon kat bu ko amul woon jamono ji tey ñuy wax ak yéen kon Sénégal daan nay dugg ci guuta moom mi nekkoon jiitu réew bu Sénégal Macky Sall lii la daal di xamle Alioune Tine mi nga xam ne ni moom nag d'accordul ci kàddu yi Pape Malick Ndour wax waaye nag daal nee na wut la dem kaso ngir kàddu yi mu wax nee na nag daal nit ñi ñi ngi manifester di wax Sonko dégage ñu koy tolérer nee na c'est concevable dans une démocratie qui fonctionne pire waaye nag daal gis nañ sax ab pétition buñ signé def ci Sonko démission nee na ça se tolère et mieux comme on est en démocratie on a vu la réponse Sonko reste neen nag daal kon loolu yi mu daal di gis yëpp buñ ko sukkandikoo war nañoo nag mën a bàyyi ki nga xam ni moo di Pape Malick Ndour war ñu koo jàpp ci wax ji nga xam ni wax na ko visite officielle bi président Bassirou Diomaye Faye doon def ci Nairobi moom président de la République ginnaaw bi nga xamee nag William Ruto daan na koy dalal daan nañ koy signé ab accord bu am solo ci wàllum diplomatie maanaam kon sénégalais boo xam ne bëgg naa jóge fii dem ca Kenya dina mën a dem def fa 90 jours ci lu dul mu am visa waaye Kenya tamit koo xam ne fa la dëkk bëgg a ñëw fii ci Sénégal
dina fi mën a ñëw ci 90 jours ci lu dul mu am visa mu nekk nag ab accord bu am solo boo xam ni daan nañ koy signé mu nekk loo xam ne kon lu am solo la diggante Sénégal ak Kenya. daraam ba am ca Diourbel sage-femme ba daan nañ koy suspendre ginnaaw bi xale bi daal di génne àdduna. ab xale bu juddu daal di génn àdduna loolu li ko waral mooy négligence ak yaayam ñëw ñu xamal ko ne hôpital bi dafa fees ba ci buntu hôpital bi ci la mujj amee doom ginnaaw ba nag daan nañ ñu tijji ab enquête ci boobu la mbir waaye sage-femme ba nag moom daan nañ koy suspendre provisoirement loolu li ko waral mooy nag enquête bi daal di mën a nekk loo xam ne lu am solo lay doon ngir ñu daal di garantir lu jëm ci wàllum transparence de l'enquête interne te ministre de la santé daal di koy sàkku ci génn ko àdduna boobu leen xale loolu yi kon daan lay nekk mbir boo xam ni mbir bu doy waar la ñuy wan nag daal qualité de prise en charge bi dafa des bu baax a baax ci structure publique yi yaay Mame Ndiaye Savon defeere nañ ko ginnaaw bi nga xamee ni moom mi daan na yëkkatiwul ay kàddu yoo xam ni kàddu yu tegginawul la muy ay saaga doon ko teg ci détracteuru Mame Ndiaye Savon yi ginnaaw ba procureur moom moo sàkku ñu daal di koy jàpp bi ñu ko jàppee nag daan nañ koy defeere placé ko kon sous mandat de dépôt loolu mi ngi xew démb ci guddi Adji Mass tey ci suba lañ ko attee daan nañ koy tëj juróom benn weeri kaso daal koy teg ab amende bu toll ci 100 000 francs CFA juróom benn weer yooyu nag du ko tëdd moom Adji Mass maanaam juróom benn weer la yoo xam ni sa biir këram lay dem tëdd ko te dina mën a doxi ay soxla maanaam kon juróom benn weer la jum du tëdd. commissariat de police de Jaxaay ci département bu Kër Massar daan nañ amal ab opération bu am solo loolu waral ñu daal di jàpp fukki nit ak juróom-ñaar yoo xam ni ay góor jigéen lañu waaye fekk nañ ca benn jigéen boo xam ne moom mi tamit daan day xam ne ni ku doon jaay boppam la maanaam da doon cagatu ba pare ci cagatu boobee amul ab carnet sanitaire opération bi mi ngi xew ginnaaw bi nga xam ne force de l'ordre daan nañu viser appartement boo xam nag daal première information yi ñu jot doon nañ xam ne ni ab partouze moo fa doon am maanaam ay góor yoo xam ni dañoo dajaloo fu beeku di sëyante ci seen biir ci loolu yi ginnaaw bi nga xamee nag daan nañ jot information boobee bi ñu fa demee 17 personnes lañ fa daal di jàpp jamono ji ñu ngi en garde à vue loolu mooy ne libération daal di xamle mercredi la mbir bu daal di xew jamono ji nga xam ne intervention policière daan nay am fekk nañ fa ñu ci ëpp ñu daal di summeeku ni leen seen day juree fekk ñenn ci ñoom di sëy ci loolu yi éléments yi nga xam ne nag daal dañ koy nangu foofee fekk nañ fa ay préservatif maanaam ay kawas yu ñu jëfandikoo ba pare fekk nañ fa tamit yamba boo xam ni dañ koo commencé woon jëfandikoo fekk fa ay huile de corps waaye tamit fekk fa ay lubrifiant mooy yi nga xam ni jigéen ñi moom la ñuy jëfandikoo ba ñu nekk ak seen borom kër ak yu ni mel ñoom ñii di 16 hommes yi maanaam fukki góor ak juróom benn yi seeni at mu ngi toll ci fukk ak juróom ñett jàpp fanweer ak juróom benn 18 ans ba 36 ans waaye ba tey ñoom ñi ñu nekkoon ay tailleur ay footballeur ay étudiant ay commerçant ak fecckat ak mécanicien ak artiste ak conducteur des motos ñoom ñi ñëpp nag daal daan leen di toppee acte contre nature infraction sanctionnée par le code pénal sénégalais ñoom ñi daal nañu xam seen tur Djibi Seye 32 ans mu nekk ab commerçant dëkk ca Parcelles Assainies Amar Thiam 22 ans tailleur dëkk ca Malika Plage Mohamed Seck noonu la ñu limee seen tur ba mu jeex am na ku ci tudd Pam Mbaye Alelo am na ci Serigne Salou Fall am na ci Mayacine Gueye am na ci ak Bassirou Niang ak ñu bari ñoo xam ne daan nañuy lim seen tur xam leen ni ñoom ñi kon ñoo fa daje woon di def jooju lay jëf ñaawteef di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen jëf.